asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Sama Xalaat TV voilà seen chaîne Sama Xalaat TV ñu fi dalal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien comme ni ngeen ko xamee nekk fële ca diwaanu Kër Massar numéro téléphone am nag moo nekk ci suuf écran bi ni ngeen di gis noonu koo ci xamante ni da nga bëgg a jël rendez-vous ak moom pour wax ko say jafe-jafe nga woo ko ci numéro boobu. numéro boobu nag joxewuñ ko pour di ko woo rek di ko poser ay questions pour jël rendez-vous uniquement moo tax ñu joxe ko. donte am na ñoo xam nag dañ ciy abusé dañ koy woo bëgg téye ko fa une heure de temps di ko laaj ay affaire di waxtaan te loolu ku nekk xam ne jot bareetut nit ki même boo ko woowee léeg-léeg mën na la rusa coupé fekk ne yaa ngi koy lor te yëgoo ko loolu moo tax ñuy leeral nii ngeen bàyyi ci xel baax ci appel yi koo xam ne da koy woo daal man bi ma ko sàkkoo pour joxe numéro ji ek ci vidéo yi maanaam dama ko waroon pour ku bëgg a jël rendez-vous au moins mu mën laa jot directement loolu la woon léegi nag ñu koy utiliser loolu kese dina yombal mbiri daal dina tax duñ ko dindi wala du changer numéro voilà parce que sinon day compliqué pour la nit ñi bëggee woo toujours tey di laaj ay affaire yoo xam ne wax nañ ci ba pare koo ci xam ne dafa am feebar boo xam ni yow da ngaa yem ci vidéo bi am feebar boobu dalaa jaaxal au lieu ngay woo professeur di ko laaj ci feebar boobu fekkee da nga bëgg xam rek ndax am na ay garab yu mu ci joxe da ngay dugg ci YouTube bi nga bind fa professeur Ousmane Ndiaye daal di bind turu feebar bi comme daal di tàppe vidéo yi ñu ci defoon dana ñëw ci kaw nga mën koo seetaan loolu mooy gën a yomb des fois di la woo téléphone n'est-ce pas voilà professeur nag ginnaaw bi la nuyoo ziar la nuyoo ni ñuy suivre ñëpp tey dañoo bëggoon ñëw ci li nga xam ne moom la ñu waxtaanee vidéo bi passé muy kanja muy gombo waxoon nga ñu ni ñu koy utiliser ak yi nga xam ne mën na koo faj tey nag dañoo bëgg a ñëw ci côté économie lan nga ci mën a dénk jeunes Sénégal yi nga xamante ni tey dañuy chômer te kanja nekk fi te xëy na moom business bi ñu ci mën def loolu lan nga leen ci mën a dénk. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñi seetaan ñëpp. wax xam nga kànja moom dafa rentable. dafa bëri xaalis bu ci nekk. te xëy na am nañu ko xam mais am nañu ko xamul peut-être. donc rentable bu njëkk bi mooy mbayum kànja ñi nga xam dañuy bay xam nañ ni. kànja cycle am guddul. ay 40 jours 45 jours ak yu demee noonu. mu commencé 8. waaw te boo wittee chaque jour chaque 2 jours nga wittaat donc mbay la boo xamante ni doo witti benn yoon mais da ngay witti lu baree bari kon rentable na ba pare day cher dafa am période yoo xam ni kilo bi mën a dem ba 1000 francs surtout bu xaw sedd bi xawee dugg si bu demee caaro yi li ñuy wax ni pàkku kànja am na fa caaro yi moom pàkk yëpp am na fa donc boo demee boo leen laajee li may wax ni dañ la wax kànja parfois day cher parce que bu fekkee nit ki daf koy bay am na ñoo xamante ne tey dañ koy bay exemple rek bu ci nit ki bayoon 1 hectare mën na ci am 1,5 million ba 2 millions wala mu ëpp ko au minimum ci li gën a tuuti nag lañu wax parce que moom nekkul benn récolte nekkul ñaari récolte ngay récolter di récolter waat rek en général te it wax nañ ni cycle am gudd na maanaam boo ko jiyee rek dans 45 jours 40 jours nga commencé récolter. comprendre chaque 2 jours nga récolter donc gis nga kon dafa nekk loo xamante ni culture bay bi. am na solo. am na ñoo xam ne nag xëy na bayuñu mais dañuy dem ci tool yi ñu bay ñu jënd indi jaay. waaw ñooñu aussi ñu ngi ciy gis seen bopp. parce que li tax loolu Pape. parce que dafa nekk produit boo xam ne dañ koy consommer Sénégal dañ koy consommer dafa bari. ñu koy consommer dafa bari ki nekkul ci milieu bi nag mënu ko xam. suppu kànja bay tax. suppu kànja nga noonu. suppu kànja bi ak maafe bi. am na maafe bi am na ñu ko ciy laal. comprendre nga. suluxu mbalax bi. nit ñi dañ ko ciy def. même ceeb bi dañ ko ciy defaale. waaw donc kon da nga gis nga. te booy suppu kànja moom lu bari ngay jënd. donc mu ngi noonu. yooyu moo tax nit ñi dañ koy utiliser. donc produit boo xam ne day raar te bu sedd ñëwee day jafe. donc te nit ñi dañ koy consommer ay façon yu bari donc nit ki mën na jënd comprendre nga xamante ne bu frais bi lay jënd nga dem utiliser ko donc mën nga dem jënd loolu bu frais bi di ko jaayaat wala bu fekkee da nga koo bay bu frais bi ngay récolter di koy jaayaat mais à part bu frais bi am na boo xam ne dañ ko def bu wow la boo xamante ni bu séché bi la wala nga def ko poudre kii bi am na poudre gombo bi ñoo xam dañ koy utiliser bu ñuy soloxo yu mel noonu ci dañ koy def donc nga def ko poudre di ko jaay donc bu la neexee doo déjà loolu rek idée la mën nga jël boo xamante ni da nga ko def poudre def ko ay sachet
te loolu moo gën a gaaw moo gën a mën a conservation bi ci lay gën a mën a yàggee nga mën ko jaay donc kon produit la boo xamante ni bu rentable la donc bu fekkee nit ki mënu koo bay daal mën na ko jënd di jaayaat su fekkee mënu ko jënd di jaayaat mën na ko jënd di ko transformer en poudre surtout parce que poudre bi aussi wax nañu ne dafa dox su fekkee mënu ko exporter nag bu dee boo demee ba exportation bi loolu beneen domaine la mais foofu moom fa la xaalis bi gën a bëree mais tamit mën nañ koo transformer def transformation toujours moo ëpp xaalis mën nañ ko transformer sous forme de savon nga def saabu comme ni ñuy defee rek saabu xay saabu mbër boof saabu goyave ak saabu yëpp mën na am saabu carotte ak comme noonu saabu gombo mën na am mën nañ ko transformer sous forme de crème capillaire maanaam waxoon nañ leen ni ci vidéo bu njëkk ba ni day maye karaw noonu la baaxee ci karaw donc mën nañ ko def diw bopp donc loolu aussi boo ko transformé côté boobu tamit mën nga ci am xaalis bu bari donc pour wane ni toujours Pape idée yaa ngi fii peut-être xëy na volonté moo ci des rek mais yu bëri ñu foofu waaw donc kon da ngay gis ni côté business lu rentable la su fekkente ni nit ki moom mënul di bay amul tool na dem di jënd di jaay su fekkee mënul di jënd di jaay mi ngi ci côté nekkul ci côté boobu yëpp côté bay ak yooyu du domaine am mën na jël ko côté transformation bi mooy def ay crème ay saabu ak yooyu su fekkee côté boobu du domaine am mu def ko poudre séché di jaay poudre nu mu tudd comme ni ñu jaay poudre moringa ak yooyu mën nañu jaay poudre bu wow bi gombo bu wow bi nit ñi dañ koy utiliser même am na sax ñu may suñu yoo xam ne yu wow la bu ñuy jaay comme dañu koy def ay rondelle weer ko ba mu wow di ko jaay waaw ak tamit je crois loolu xaw ma damaa xamatu ndax mos naa ko gisam de mais je crois mën naa nekk mooy conserver ko def ko ci ay bocal yoo xam ni comme di ngay desee ñu def comme kii nu mu tëddee asperges yi ak yooyu xeet googu ay nu mu tëddee waaye haricots yeeg yooyu ñu leen def di leen jaay supermarché ak yooyu gomba bi war nañ ko mën def noonu bien sûr conserver ko noonu ci ay boîte di ko jaay nit day mën a dem temps bu gën a yàgg conservation la rek boo ko defee c'est que ñun suñu problème Pape en Afrique et au Sénégal suñu problème mooy conservation. waaw dañ cee xaw a limité tuuti. dañ ci soriwul. suñu soble bi conservation moo tax du yàqu. te pourtant Pape def nañ ci ay émissions yu dul jeex. xoolal soble bi ñaata moo ci yàqu. xoolal carotte bi ñaata moo ci yàqu surtout carotte Pape bu amee ni muy yombee. nga demaat tuuti carotte cher yu jëlee carotte maro bi nga xam dañ koy congelé. dañu ko jaay saako 10 000 defoon nañ ci vidéo. la manque de conservation dañ mën ko conserver. xoolal mango bi boo demee mu fële nu mu tuddati. Casamance xoolal mango bi ni muy yàqoo. comprendre te conservation mooy suñu problème. ak yeneen. donc. dañuy utiliser directement rek wala ñu bàyyi mu yàqu. waaw kay loolu mooy suñu problème. dañu jël lekk wala xamuñu ko ñu bàyyi mu yàqu. mais nañ des a développer ay technologies yoo xam ne conservation yi dina mën a nekk. conservation war nañ ci liggéey quoi. war nañ ci liggéey. gouvernement bi ñoo ci waroon def programme bu am doole. bañ koo defantu daal comme ni ñu koy def ni ci ay association ay yooyu non def ko lu programme national. boo xam ne dañuy def ay industrialisation boo xam ne ci wàllum conserver produits yi ñu fi am teñ bari la ko. duñ koy conserver. ba ñu mën ko utiliser temps bu yàgg. waaw voilà loolu di ko mën sax di jaayee yeneen dëkk yi loolu lu am solo la. loolu lu am solo la. Pape gis nga wax ma mango bi sax moom dama koy jëlale moom. mais nawet bu jotee nawet. demal Caaroy Pape. pàkk carotte. magasin yëpp carotte importé bi la ñuy jaay. mu cher bay bëgg a dee. comprendre te période carotte bu amee Sénégal da ngay dem ba saaku carotte day yomb. loolu bu ko nit ki doon jënd rek waxuma sax ki koy bay. mais ki koy jëndaat rek. di ko transformer. mu wula bu même ko transformer mais di ko conserver. su période boobu jotee il sera multimillionnaire ou milliardaire même. bien sûr. c'est-à-dire que li ma bëgg a wax mooy Pape il faut que tamit vidéo yi nit ñi di ci jàng c'est-à-dire que gis nga ñun. les jeunes. bu ñu nañ bàyyi keroog maa nga wax benn waaye mais li ma tontu dina tax ma xam ni Sénégal gi du neex a defar. parce que man su ma nekkee jeune. gis ni su ma demee Europe. am fa 1 million. te su ma nekkee Sénégal du ma am 200 000. ma dem Europe mais su ma man Europe laa defar mais du ma defar sunu réew. c'est-à-dire ñun ñoo war a toog sunu réew defar ko. liñ fi am kës tuut bu yàggee.
dinañ am lu ëpp la ñu mënoon a am fële mais bu fekkee jeunes yëpp a ngi génn daw. kan moo ñu defaral suñu réew. waaw ça pose problème. c'est ça le problème. te ñooy doole réew mi. waaw ñooy doole réew mi. donc non mais bu ñëpp dawee léegi kan mooy defar réew mi kan mooy toog bay. te léegi sax lañ dafay fay noonu. fay de sar fay gi brut. waaw mooy bëri. mais boo ci dépensé la nga fa war a dépensé lépp. mu jeex boo moo li nga doon gagné fii ngay dese de. wala sax doo am kay. waaw boo ci fayee sa dund sa location sa courant sa ndox sa lépp. ak say sew soxna say soxna bopp yi sew soxna la ngay dese daanaka day tane tuuti li nga am fii rek de. voilà xëy na peut-être après denc gi nga koy mën a denc mooy avantage voilà loolu la mais Europe tamit yombatul. yombatul day gën a metti dafa seer foofu. day gën a metti dund gi dafa seer. man daal li ma doon conseillé Pape. moo tax gars yi war nañu mën a ñàkk fii la. li ma doon wax rek. jeunes yi bu ñu dajale woon 5 jeunes wala 10 jeunes yoo gis. def benn association. ku nekk cotiser sa 1 million dajale ba am 1 million wala 500 000. kenn dugg ci benn projet. ñii bay carotte. ñii conserver ko. comprendre léegi ngeen dem seen yoon. ñii bay pomme de terre. ñii bay soble ainsi de suite. donc agriculture bi mënuñu koo jeexal. mais dañ fii bàyyi suñu agriculture bi dem ci agriculture tubaab bi. parce que ñu la li ñuy fay foofu doo ko fay fii. programme mel noonu lancé woon nañ ko fi. mais malheureusement dafa catu ci dugg muy Prodac bi. dañoo def ay tool yu mag yoo xam ni day nekk ay 50 d'hectares. jeune bu nañu jox la genn hectare wala genn wàll hectare wala yooyu yaa koy bay. yaay toppatoo yaay def te foofu dañ fay def équipement def fa ndox def fa lépp bari na ay zone yu ñu ko def Sénégal. léegi boobu bayee ba pare bayee boobu noonu nag maanaam ministère kii entreprise bi géré woon loolu moo géré njaay bi ñoom ñoo koy jaay bitim réew. yow après li nga ci war a am kay yow yaay géré rek espace bi entretien toppatoo yaay géré ñoom ñooy géré commercialisation après ñoom jël seen wàll yow nga jël sa wàll projet bu baax a baax la woon bañ commencé ko. mais mooy projet bi ñu toppoon affaire Mame Mbaye Niang mais mu jigi nga affaire bi voilà pour dugg ci xam nga affaire bi mu jul sotti quoi ni mu waree daal demewu ko xam nga Sénégal ñaari problème rek laa gis ni moom lañ am toujours dama koy wax amuñu problème espace problème suuf amuñu ko problème mu ndox amuñu ko problème mu matériel sax amuñu ko parce que foofu mën naa fay ñëwaat beneen yoon mais problème mu matériel sax amuñu ko mais problème bi mooy problème mu personnel ñi ko liggéey amuñu ko. ñu ci bëri benn problème rek lañ am mooy seen problème mooy écoute jaay fu ñu koy jaayee. fu ñu koy jaay loolu nag la leen gars yi indi loolu nag. léegi nag loolu bu ñu ko amee Pape war na mën a yomb. parce que léegi jeune bi bu fekkee mën na produire ay hectares. exemple tey bu ma la joxoon benn exemple. bu fekkoon waaro tey. jeunes yi fa nekk yépp ku nekk mën na produire 5 hectares xaal. lu yomb la ci ñoom. mais seen problème mooy fan lañ koy jaayee mais bu ñu amee ku leen ko jaayal. waaw mais loolu. moo tax coopérative yeeg yooyu baax. waaw ñoom coopérative boobu mooy gérer commercialisation. commercialisation latino yi noonu la ñuy def. dañuy am nit ñu bëri ñoom bay bi bay dong la ñuy concentré wu. ñoom coopérative boo xam ne ñoom coopérative ñoo ko moom ay actionnaire lañ ci nekk. coopérative ñi fay liggéey ay genre comme ay administrateur la ñuy nekk ñoom bay ñu defuñ dara ñoom li ñuy gérer mooy. commercialisation produit boobu ñu koy commercialiser ci monde bi loolu lañ gérer. yor seen bureau yor seen entreprise yor lépp yoo xam loolu dong la ñuy def mais baykat yi en même temps dañuy am action ci coopérative bi. nga xam coopérative bi du ñu jël si ñoom di jaay di jël bénéfice di leen jox tuuti di leen nax comme ni ngay defee. mais non ñoom en même temps jaay boobu ñoom dañ cee bokk mais dañoo wut équipe boo xam ne ñoom loolu rek la ñuy gérer quoi dañ koy def dëkk latino yi dañ koy def. en tout cas loolu moom bu ñu ko defoon Sénégal. bu ñu ko defoon Sénégal. te ñi koy yor. il faut nag moom muy am solo mooy ñi koy yor jub. parce que Sénégal dafa naqari liggéey Pape. da ngay commercialiser. daan ni jaay naa téeméer. fekk 1000 francs nga jaayee. waaw facturation yi. loolu lañuy denc. Sénégal loolu moo ñu sonal. mais bu doon am nañ ñu jub nit ku jub boo jaayee téeméer daan ni gaañ man kat di téye ba ñu wóolu la. maanaam wóolu am ci seen diggante. mais gis nga Sénégal man xam nga dama ne sa nit ki dee ko wax dëgg. man boo ma waxee dëgg rek yaa moom man boo ma waxee dëgg. man boog noonu laa mel. même bu may perte sax nga wax ma dëgg amul problème. waaw donc parce que da ngay xam dëgg rek. waaw voilà gis nga nit ki boo ñëwee ko jaayee naa ko 1000 francs kat. mais téeméer bi maa ko moom. yow yaa moom téeméer bi. peut-être amul problème. soo ne ko 1000 francs laa jaayee. mais 1000 francs yi kat nañ ko def nii ak nii moom lépp leer. def naa amul problème. donc bu ko defee moom dina mën di commercialiser dina mën di bay lu nga ne ko loo indi ma jaay. non loolu moom bu ñu ko defoon léegi nit ñi am xaalis. loolu moom mooy yoon am na may saluer maxu benn waaye boo xam ni xam naa du may wax tur bi yëpp maxu rek laa yem foofu
voilà xam naa peut-être bu seetaan vidéo dina xam boppam li nga xam ni daa tax sama xel dem ci moom daa am lu ma doon jaayee léegi moom mu am client ba ko soxla mu ñëw ne ma am na client boobu daa soxla affaire bi ma jox ko mu woon kooku mu pare mu ne ma nangam laa ko déclaré nag comme nangam nga ma waxee nangam laa ci teg. laa ko déclaré ndax déranger wu la ma ne ko non déranger wu ma de boo la neex nga teg ci lu ëpp loolu. waaw comme leeral nga ma ko rek amul problème. ma ne ko nga tegoon ko ci te leeraloo ma ko moo ma doon. déranger tuuti. waaw kay mais comme da nga ma kaa wax avant ñuy jaay ma ne ko amul problème bu la neex nga teg ci lu ci ëpp loolu. sa wërsëg la. waaw loolu laa ko wax loolu dafa am solo. loolu dafa am solo xam nga lu tax. voilà dafa am solo. xam nga lu tax mu am solo tey. tey bu la ko waxuloon Pape ba nga xam ko. dootoo ko wóolu. dootuma ko wóolu. ba pare da nga naan waaye day business sama kaw. mais comme que wax naa la ko. léegi yow di nga bu ëllëgee même bu koy defaat kooku da ngay coopération bu day yomb. parce que bu ëllëgee moom day amaat fit sax. bu gisaatee nangam ak nangam. mën na dem ba ci biir. su ci yokkaatee double bi su ñëw ni la Pape léegi kat comme que yokkoon naa ci lii amaat tegaatal yow sa loxo yokk xam nga. donc loolu liggéey noonu lay demee quoi. rapport de confiance la mais loolu moo ñu manqué nag. fii nag Sénégal ma wax benn mbir. kii fi tane yàlla ma yàlla baal nag quoi kii fi tane mooy ki jaayee 1000 francs sax naan la téeméer laa jaayee moo tax xam nga xam ne mu jaayee 1000 francs naan la jaayu ma ko affaire bi. c'est la réalité naan la dafay yàqu gis nga gars yi dañ koo sànni. si wala ñu ñëw wala jënd affaire bi pour perte la valeur bi duñ ko jënd njëgam ne la moo lii kenn da kaa soxlaa te lii de dama koy jënd nii rek daana pour arranger la sax lii de baaxatul fekk na nga jaay ko rek la yàkkam. waaw mais dalay wax mel ni duñ ay nit quoi. xam nga yëfu bàyyi ma yooyu. yow ñàkkal fayda marchandise bi pour jënd ko prix bu tuuti. soo paree après nga dem te yow yaa gën a xam ne marchandise bi su la ko wàññee jaayu ma nga dem ci ginnaaw fay keneen ne ko demal jënd. waaw xam nga jeu yooyu ñuy def moo baaxul. c'est-à-dire que il faut ñu dañoo yéene woon tel yooyu boo ko xoolee conclusion mooy lan. mooy dañoo yéene wunte suñu biir. parce que nit ki boo ko yéenee doo ko def noonu. dëgg la man foofu laa waxee quoi. dëgg la te nag li ci ëpp solo mooy Pape da ngay ëppale nit ki. am moyen gis ni moom amul moyen nga waroon ko dimbali. mais moom da ngay ñëw utiliser ko pour yow. nga am double bi fekk moom mi ngi ci dëkk bi nekk ci bay di bay nga jëndee ko loo xam ne du ko jariñ dara. waaw mais loolu la gaa yi def. loolu kay lu ko firndeel lu simple la. jamono yi ñuy def 1000 milliards Covid yi jamono yi Covid la xam nga. dëkk bi jamono yi Covid professeur yaa ngi imaginer man situation la nit ñi nekkoon. ñi nga dégg ñëpp ñu leen di tudd ci xaalis bi ñu sàcc ni dégg nga ci kenn koo xam ne ab pauvre la woon. avant Covid ñu ngi ci dégg ñëpp ñu leen di convaincre ka woo. avant Covid bu jeex seen bopp lañ. te ñoom dong lañu woo ci xaalis Covid kon ñoom ñoo foqale ba doon sàcc xaalisu Covid quoi. ay ministre ay DAS ay homme d'affaires ay commerçant ay célébrité man ñoo xam daal si logique ñoom avant Covid mënoon nañ toog Covid bi rek 1 an dañoo doy am na lu ñuy dundee léegi ñi nga xamante ne yoruñu woon dara déggoo kenn kuñ tudd ci affaire Covid bi. te xam nga li ma ci na xëy Pape man victime laa ci Covid bi. victime laa mooy man dama yor école privée. exemple dama lay wax lu leer nañ. comprendre dama yor école privée. dafay plus de 20 enseignants par mois. comprendre parce que am nañu enseignant élémentaire am nañu enseignement secondaire. ay professeur maths anglais histoire géographie français professeur xam nga EPS yëpp nga leen di fay par chaque fin du mois. Covid bi ñëw mois de mars. élèves yi war a fay. ñu tëj leen seen école. toog leen seen kër. ñu toog leen seen kër. diglu baaxal ma la ñun ñu tëj suñuy école. toog suñuy kër élèves yi jàngeetuñu. parents yi fayuñu. te teewul ñun ñoo ngi fay. location. bien sûr. comprendre recettes yi nga waroon am yépp duggatul. mois de mars. avril. mai. juin. ba école tëj. ñaata la. waaye max ay 5 ba 6 mois. ñaata la. voilà kenn xamul lu mu toll. ay nit ñëw après ne. ak ñeneen ak ñeneen sàcc xaalis di ay surface. te ñun ñëw ci gën a tuuti la ñun ñëw ci gën a dama jox exemple ci ñun rek mais boo demee ci transporteurs yi. noonu la demee boo demee ci ñeneen ak ñeneen yeneen sociétés yëpp noonu la demee. loolu taximan yi. waaw taximan yi dañoo obligé dem ñibbi seen village. am ñoo xam ne sax seen dëkk. ba leen di tëj am na ñoo xam ne sax ba leen di tëj Pape. dañoo demoon beneen feneen. waaw ñu tëj leen fa ñu tëj foo xam ne di région yi. ñu nekk fa foo xam ne yow dëkkoo fa dëkkaandoo fa. waaw nga nekk fa toog fa. man mii may wax ak yow. beneen bu boo xam ne subir naa ko mooy instant boobu maa ngi yor samay surga waalo. ñuy bay soble ba soble bi ñor mu ànd. beneen mujj ñoom ñoo ko doon jaay. sa mënoo dem teewee mënoo dem. parce que tëj nañ la fi. waaw ci période boobu nag pertaan. lay doon sàcc xaalis. waaw te nit ñi doon sàcc xaalis bi ñoo amuñu problème xaalis. waaw ngay xam ni kon yàlla nañu yàlla may doy. non mais doy na rek moom
lu am solo kon yaakaar naa ñuy jégalu si guddal bi tuuti mais léeg-léeg ci lay bokk quoi. comme ni ñu leen ko waxoon defuñu ay émission télé. defuñu émission rajo. dañuy waxtaan suñu biir ak population bi ak professeur di baaxee nit ñi li nga xam ni xam na ko ci ay njariñ. xam nit ñi mën ko jëriñoo. kese waaw ñu jàppee ko noonu dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan la rek. waaw loo xam ni dañuy doog def ay émission télé TFM ak RTS déedéet di ay journaliste dañuy waxtaan loo xam ne jàpp nañ dinañu amal njëriñ ñu koy waxtaan. amal njëriñ ñi ñu ngi déglu waaw kon professeur ñu bàyyi la nga tàggatoo ba semaine prochaine. jërëjëf sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku jullit yëpp. di leen baal war ak comme ni ko waxee rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.